We some man they young in my darling. We some man they young in my joy love. I want pull my Mr. Law. Mbok yi ku ci bëgg bëggal sa jëkkal dawal nga séti wa EMCBK entreprise MS Serigne Cheikh Bara Karim Ndiaye et frère néna len yeeg bu ci bëgg bëggal sa jëkkal dawal nga séti len dañuy défal drop nap torsa serbet ak univisé yëmuñu ci lool nek la ci ndiki kay sax dañ la koy défaral lo bëgg ñu bind sama yëf yaam mom luma am jëlal lepp yaay borom mo namu wax mo kër ak mo bébé wa li neexut a li kay romb na neex yëmuñu ci lool dong de néna lan dañuy défar ay loko so ak ti set ak mbous neena bo beugé sax ñu tamponel la waaw dal yi nak waaw neena la dal sax soko yobé ñu tamponel la yemuñu fofu dé waaw andi ciuray nak neena la andi ciuray dafa rafet machallah waaw mbokk yi ku ci bëgg lu bax dawal nga séti wa EMCBK neena la lu bax fofu la fekk bax waaw mbokk yi jël leen adresse baangi nono place bu mag bi mi ngi nek fofé ci Touba marché Mam Diara waye place bu ndaw bi mi ngi nek fofé ci Mbacké Table Tiabi waaw place bu mag ba nak nek fofé ci Touba marché Mam Diara waaw neena la ñaari secrétaire ñofa nek Khadigay ak Khadigay bu dé place bi nek Mbacké Table Tiabi bay at Ndiaye nga fay fekk ak deux secrétaire Nogoy Gay ak Mambou Sey nga bëgg ci ay léral wo len ci numéro yi 77 821 4287 wala 78 440 02 68 bu dé Mbacké Table Tiabi wotel ci numéro yi 70 577 57 57 wala 76 462 22 29 wala 76 583 45 27 numéro yaangi non ah mbokki ñi ño xam lu bax di def lu bax te kep ku bëgg lu bax fi ngay jubal wa entreprise Cheikh Bara Karim dab seen banex rek mo leen fi taxa nek ya ci jom mama lu mel dal lu bes lu ragal dara digeen day bari feeling wa